sëñ Cheikh Fatma maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci taxawal lu am solo lii mi ngi dox. sëñ Cheikh Fatma ma ne maa ngi lay nuyu di nuyu sa bokk yu baax yi nga àndal te taxawal lii muy lu am solo lu am njëriñ loo xam ne ñëpp a ko war a bàyyi xel te ànd ceeg yow xaj na jàmpaay gi moo tax waaye doon na jaadu nag samay mag bari fi lool samay rakk bari fi lool daa leen dogal ngànt nag tey ndax jàmpaay gi lii ñun ñëpp la dal ñun ñëpp la naqari ñun ñëpp la metti ndokk nag biñ jabootee suñu doom ñu am fulla am fayda taxaw ci lii ngir mu saafara kon duma guddal Omar Diagne benn yoon Omar Diagne ñaari yoon Omar Diagne ñetti yoon Omar Diagne ñeenti yoon bàyyil Sëriñ Tuubaa bàyyil tariixa muridiyya bàyyil dëkkub Sëriñ Tuubaa bàyyil jumaay Sëriñ Tuubaa sa yoon nekku ci maandu moo la war gëmoo Sëriñ Tuubaa waroo wax ci moom dara doomu murit waroo wax ci yoon murit dara Tuubaa xamoo fi dara te yaa ngi ñuy tuumal ak càcc di ñuy tuumal ak soppe xaalis te dara amu ci dara leeru la ci tamit wallaahi loolu buñ la ci toppee ca kaso bi ngay dee man yàgg naa la porte plainte dëgg la de. ci nguur gi fi nekkoon waaye jooju ñu woon dara sëñ Fall mi xam na ci dara ñoom maam Cheikh Aïs xam nañ ci dara bi yoon nag dana wute yaakaar naa ndax li mu wax dafa jéggi dayoo te dafa tooñ askanu murid yépp dëggal tam murid yaa ngi wax naan sëñ Tuubaa di su ko xeexal loolu suñu daata ko waxoon waaye daa am lu ko taxoon a wax sa bundu sol bi duñ ko indi dañ koy fàtte duñ ko indi mook la mu waxoon ni ñett ñu bokk ndey ak bàyyi ngay tam kii xeere lépp daa am lu ko waraloon Senghor bi muy tàggatoo moo waxoon si blaat ne ko damaa yaakaar ni su ma fi jógee guerre civile day am ci réew mi mu ne ko lan mooy guerre civile mu ne ko tariixa yooyu xeex mu ne comme ab saay-saay la boo demee gannaaw wax na ko def na ko ba noppi ba màggal gi jàllee muy tàggoo yàlla demoon ca kër yi diine yëpp ab taalibe nag fu mu fekk ñuy wax ci Sëñ Tuubaa lu jaaduwut wala ñu koy tekki dara lay fu lam mooy nekk ca di ko saabu lu ko ca fekk ko ca waaye di dem ci kilifaam di ko tàggu ndax ak njaxum kenn du ko tàggoo dëgg da la ngay jekki-jekki ni ca xës ñu fekk la ca wallaahi bu ñu la tëjee wala ñu def na bu ko defee sëñ ba topp di la lijjanti waaye sëñ moom du waxum njaxum loolu sëñ sooy moo ko waxoon Omar Diagne nag jër luñu lenn li ndax moom waa ji wax na ko gàdna moo ko wax nee na ximaar la ximaar ximaar nag xamul gafaka yat la xam dëgg la de. te waxoon naa ko bu la mbaam weqee na yet wa dal mbaam mi nag daa weq ci kon nag suñ ko saafaru nun murid dañ ko saafara suñu bopp fu mu manti ne mën nañ ko fa fekk lijjanti dëgg la ay yatakaa ngi fi ay karatekaa ngi fi dëgg la de. Baay Faal yor nañu ay burde amul complexe de dafa tooñ dëgg la te kim tooñ lañ yaakaar ëpp nag àllaxira dëgg la. te moo nu gënal suñu ndey gënal suñu baay gënal suñu bakkan gënal suñu lépp billaahi Omar Diagne mii yaruwut xamut xaj na nag mi ngi dund ci milieu bi ñu am xam-xam ñu jàpp ne borom xam la waaye xamut tus billaahi kon nag maandu ci yoonu murid maandu ci Sëriñ Tuubaa maandu ci njabootu Sëriñ Tuubaa su bëggee mucc nguur gi fi nekk itam ñu ngi leen di ñaan ñu saafara lii ndax kat Tuubaa li ñu fi am amuñu ko fenn ci benn dëkk dëgg la de. te am yaakaar tax ñu wattee leen te dañoo amoon ay naqar yoo xam ne yitte la bokk kon ku leen ko saafaaral dañuy sant yàlla man Sonko jot naa ko barki dem téléphone ñu wax ci lii ci Touba li mu fi am ni mu ko jaaxale ma ne ko liggéeyu suñu borom la mooy nag dana ko bàyyi xel dana jëf ay gëstu yu am solo comme nag Touba dañu leen a wateel 100% wala 90% te lii naqar nañu te mën nañ koo saafara suñu bopp waaye yéene ko dañ ci seen roq kon la ngeen ci war def leen ko ci
nañ ragal fitna wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Omar Diagne nag moom yàlla da ko rëbb ndax day yee fitna fu mu toll te al fitnatu naa'ima la'ana llaahu man ayqaza. kon wax ji du gudd damay sant sama kilifa yi rek sëñ Aliou ak sëñ Sarif ak bokk yi fi daj yëpp sant njaboot ak sëñ Tuubaa gi sant taalibi sëñ Tuubaa yi ñun ñëpp am nañ maase takku ni aw say xam ni jan dool rek fi nekk sëñ Tuubaa ñu ko jox ñun ñëpp kër amut sëñ Tuubaa rek am te kër yaa ngi bëgg a yàq yoon wi nag ku ne dufal baayam rek jàpp ni moo def dara kenn la fi bàyyam deful dara sëñ Tuubaa def lépp billaahi dëgg la naam may na ñu bari lool li may bari na ndax ñi ko toppoon dañoo xamoon dara jaam te am cër ci seen borom waaye ñu futtiku jaay cër boobee jëlee ko taali bi liggéey sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa dafa leen def kon nag ku bëgg a yokk la la fa doon bu ko fàtte sëñ Tuubaa defal bu ñu ko fàtte wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.